jaay sama gars yi dama noonu du ma ci wax sax mais Sénégal vraiment parfois damay rus su ma déggee yenn kàddu yi quoi ñu koy jëmale si président Diomaye ñu ngi koy diaboliser di ko jaxase këru tarixa yi mais bi ma gën a metti dañuy taxaw naan non amul charisme sa façon de communiquer du homme d'état loolu ma gën a metti tu vois di ko ñëw ba ko di ko jéem wàññi physiquement quoi tu vois déjà pour man nit ku respectueux un gars qui a du savoir vivre de respecter son prochain parce que nit bindul boppam tu vois vous avez fait la même chose avec Crépin mu ñëw défendre suñuy couleur ñun propre Sénégalais ñu koy xeex naan par Crépin nu mel dafa ñaaw ak faire yooyu noonu quoi te pourtant lan mooy ñaaw ak rafet souvenez-vous bi ñu ñàkkee Côte d'Ivoire kan moo taxaw wax Crépin moo taxaw ne fédération ivoirienne bi vous êtes des voleurs waa CAF nga leen vous êtes des voleurs yàlla naa ñaaw mais am fu la waay il leur a fait savoir ce qu'il avait dans le ventre boobu ana ñi ngeen di wax ñoo am charisme ana ñoom Cheikhou Kouyaté ana ñoom Koulibaly ils n'ont pas ce courage donc nit intérieur la tu vois te nag Diomaye il est très beau tu vois il est très beau soxor rek moo fi ne mais il est très beau man xam nga loo mën a supporter Senghor kilo bopp libaru yaram sikundik Abdoulaye Wade bu muy ñëw amul bëñ ici ay fi non nga ñëw Diomaye nekk boy bu ndaw avec un français séeréer nga ne doo ko bëgg tu vois nee naa leen portable moteur bi am solo da bi yàgg tuñu ay mannequin tu vois lan mooy homme d'état ñoom ñi si opposition bi ils ont mis fin à votre carrière politique booy yi ngeen naan ay xamuñu état booy yi ñëw indi système de jeu boo xamante ni yóbbu na leen à la retraite yéen seen politicien boobu c'est fini beneen yoon rek yóbbu na leen retraite donc comme que booy yi ñoo def loolu noonu kon bu ñu ñëwee diriger pays bi attendez-vous au pire booy bu ñu ñëwee rek nga xam ne ay cuuna ngeen saa waay li ngeen def ni yëpp tiit la rek il ne faut jamais vendre la peau de l'ours avant de le voir dépasser Diomaye full ak fayda kese la te c'est un projet te booy iront loin mënu leen ci dara on peut pas arrêter la mer avec ses bras tu vois lan mooy homme d'état homme d'état kay mooy ki défendre l'intérêt de ces pays am fulla wax non mais ñëw taxaw sol costume bu rafet joxe sa géej jox turc yi jox libanais yi loolu mooy homme d'état loolu kay du homme d'état tu vois homme d'état mooy lii